bu moom Afrique du Nord wala ba di ko jublu penku ba ci réew yi nga xam ne yëpp l'islam àgg na fa bari si ñoo xam ne amoon nañu ay millions def ko ci yàlla rek toog rek di xaar yàlla doyloo yàlla def ko muy seen alal di seen wërsëg di seen am di seen lépp ci lu ñu noonu la ñu war a nekk ci àdduna bu ko defee bu ñu rëccu lenn waxtu mu ñu deewee bañ koo fàtte nag ci la tàmbalee bañ a fàtte gi itam li koy waral mooy fàttaliku gu bari gi lu mel ne béréb yu ñu toog te lu ñu fi tax a toog du dara lu dul ngir yàlla ak yonent bi ak fu ñu yaakaaree lu baax buñ ci jógee dégg fi loo xam ne lu toll ne bën pusa ci fàttaliku yàlla ci yëg kàttanam ci fàttaliku ëllëg jóge ni ci jataay bi dugg ci suñu xol daanu ko gërëm waxtu wu ñuy génn àdduna daanu ko gërëm waxtu bu nekkee suñu bàmmeel daanu ko gërëm waxtu wu ñu dekkee jëm ca bis penc ba ne nag jaam lu gàtt lay nekk ci àdduna lu gàtt a gàtt waxuma àjjana ku fa dem wala safaan ba nga xam ne doo fa jóge ba mukk waaye bar sax rek te mooy diggante fi nit ki fi ñu ko defee ci bàmmeel ba fa ñuy dekkee kenn xamul ñaata junni at la suñu borom rek boo ko xam tabaraka wa taala ndax nee na laa taatiikum illa baxtatan saa buy taxaw day bett nit ñi rek amul benn màndarga bu ñu xamal ne ëllëg la saa di taxaw wala tey ci ngoon la saa di taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dana fekk nit ñu wàcce piis di ko meetare duñu àggale gis ko tabax mbalkaan bay raax du àggale ñu ëpp bufte bi ci diggante bi xam ngeen ne wax nañ ko ba tàyyi ci ay waxtaan li tax deewu bett ñu bari ragal ko dañu dul xam fu mu fekk sa xol toll fa te yamutul maru ala ma aasha alayhi wa yaxshuru ala ma aasha alayhi ala ma mata alayhi nit ki melo wu mu dee buy dekki ca melo woowa lay dekkee réew mi nu nekk nag di Sénégal suñu borom def fi lu mu deful fu bari ci réew yi jullit ñi boo fi jógee réewum jullit moo dem ci réew yi naay wala ci réew yeneen làkkat yi li ngay gis ci jàkk ci Sénégal doo ko gis ci benn liy daje ci mbooloo ci jàkk ju nekk ci Sénégal doo ko gis ci beneen réew ngëm gi ñu gëm ba képp ku ñu yaakaar ne am nga yàlla ñu xër ci yow attan laa jox seen lépp ngir jëmmi yàlla boo génnee Sénégal bala nga koo gisati daanaka doo ko gis te nag ñi fi nekk ñu du leen tuddee ay sëriñ maanaam ñi fi nekkoon ci jamono yi weesu tënk nit ñi ci lislaam ba leneen lu fi ñëwit woote leneen lu mu doon lu dul lislaam duñu la wuyu murid yi boo leen wooyee ci lu dul si Ahmadou Bamba duñu la faale Tijaan yi boo leen wooyee jëme ci Alaaji Malik Abdoulaye Ñasat ñu ci topp duñu la wuyu Qaadir yi boo leen wooyee jëme ci lu dul si Abdul Qadir Jilaani Cheikh Sadibou ak ña ci des duñu la wuyu loolu nag nit yàlla yi la ko suñu borom def ci ñoom ndax dañ ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu gannaaw buñ leen dee waxtaan rek yërmande yàlla day wàcc suñu borom moo def loolu ci ñoom boo seetee kattanu barke gi ñu donne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi ne ci ñoom moo tax nit ñi gëm leen te tey ñu ko bépp xol bu war a texe xol boo xam ne borom war na texe dana la gëmloo waaye yàlla boo ko weddee bu fekkee ne sëriñ bi mat na sëriñ nga ziyaar ko waxtaan ak moom boo seetloo sa bopp boo fa jógee da nga xam ne am na lu soppiku ci yow dañu ne sëriñ bu mat sëriñ boo ko ziyaaraa ba jóge fa ñeent fukki guddi daañu la ko baal ñu yëkkati xalim ak bàkkaar duñu la ko bindal lu koy waral tooyal gi mu tooyal sa xol ci yàlla mu des ci yow sëriñ bu mat sëriñ boo ko ziyaaraa ba jóge fa ñeent fukki guddi
daañu la ko baal ñu yëkkati xalim ak bàkkaar duñu la ko bindal lu koy waral tooyal gi mu tooyal sa xol ci yàlla mu des ci yow nga di ko fàttali ko balay wowati nga gisaat ko wala nga gis ku mel ne moom loolu bokkul ak baatin bi ndax sëriñ ñetti xeet la cheikhu taalim cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu wane na ko ci xikmatu cheikh yi li nga xam ne nag mooy seenu bëgg ci laalal leen aslëf ci maam Cheikh Ahmadul Kabir bëgg ngeen ko lool waaye nag mën naa tàmbalee ne leen ci du ku ñuy waxtaane ci mbooloo suñu borom dafa bind awliyaa yi ñu mel na toolu jardin boo xam ne fleur yu bare ca nekk bu nekk ak couleur am yii day verte te àgg ci dayob rafet yii xonq te àgg ci dayob rafet yii bleu te àgg ci dayob rafet yii weex te àgg ci dayob rafet booy si njëkk a gis rafetaayam léem sa xol couleur ba mu amee nga jàpp ne ni couleur bu melatul noonu rek rafetul fekk na du noonu ñuy wax léegi mu di Alhaji Mbay ak Cheikh Lo laalal nañ leen tuuti ci moom loolu yaakaar naa ne war na leen a doy bu leen doy sax dara doy leen ci waaye benn nit boo ko mënul a seede am na yoo xam ne boo koy wax ci moom da ngay gêné te mënuma koo seede waaye yaakaar naa ne ñi waxtaan ak mag ñi ko daan gis ñëpp jëlee nañ ci moom lu doy a dégg ndax sëriñ liñ koy doyee moo di ruuguy rot traayu bàmmeel bis pénc ba mu ne wàllu yu bari suñu borom bàyyi na leen ñu fàttee fàggul seen ñoñ sukuraat su metti man suñu borom fàttali na ma ko ba ma fàggu ko taali bu taq ci man buñ lay yor ci bàmmeel maa lay awu li ñu mën a wax nag bariwul nee ni ma demee ak sama borom mu ngi mel ne nu bët demee ak baakaande ba bët ak la cay génne loolu nga xam ngeen ne daanaka kenn mënul ne benn la waaye sorewuñu duma àgg nag am na ñu fi ñëw ñoo xam ne ci lislaam dañoo am ay lënt yu ñu yaakaar ku leen ko leeralal buñ ko laajee bu ma ko yàlla xamalee waaye ñoom it ma laal ci aslëf ba tey it li ngeen di laaj waxtu ngeen laajee laaj ci li ngeen bëgg bu dee loo xam ne am naa jàpp ndik mën ca tontu danaa ca tontu waaye xam ngeen ne suñu borom day nëbb na lu bari feeñal tuuti lim feeñal ci tuuti lépp bëti nit ñi fees na seen xol waaye tuuti la ci yàlla ndax tuuti yàlla moo xaj ci jaamam waaye tuuti waaye yàlla moo xaj ci taalibeem yi kon nag ñu laaj bu fekkee ne am na ay rek yoo xam ne daañ ko fi laaj kii la ci waaw waaw asalaamaaleykum sëriñ bi ñëw ñu siyaare tey am laa ko waxee ni sa ko laaj mooy dafa am benn bis ñu siyaare sama baay sukuraat nag li muy metti bu fexewul la ca topp bu gën a metti te lu mujj rek gën a metti bu fekkee nit ki texe ay daraja la am na ñoo xam ne bu jógee ku mbëkk nag day leer am na ñoo xam ne seenu texe boo gisee sax ñuy wax mbir mu ramm daañu ci dikk lan mooy ramm ak ku mel na ne ramm ak na ramm di demee texe ci boppam mooy lan
texe na muy toll ndax nit ñi seeni wërsëg ci texe na mu ëppantee ndax texe am na ñoo xam ne daañu leen limaale ci way texe ñi te bala ñuy texe daañu wees sukuraat su metti traayu bàmmeel bu tiis te yàgg dekki suturlu woo mooy nit ñi ni ñuy dekkee mu ngi mel ne borom am yeeg way ñàkk ñi ñu waaj jëm ci benn béréb bu ñëpp di daje ñi sol mbubb ak tubéy ak dàll ak maxana ak lépp lu ñu aajowoo ñi am mbubb rek ak tubéy amuñu dàll ñi amuñu mbaxana ñi amuñu tubéy mbubb rek lañ am. billahi mina shaytaani rajim. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak suñu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu muhammadin wa mbubb tubéy rek lañu am ak suwetma ñii tubéy rek ñii dañoo ngemb ñii xaawu fàllay dong ci seen ndigg moo leen di wër ñii dara du leen wër ba bëy yeeg xar yeeg nag yi topp ci ñoom di leen ree noonu nga xam ne noonu la nit ñi ëpplante ni ñu rawante ci bi ñuy dekki noonu la ñu gën a metti lante ci sukuraat noonu lañu gën a seddalante ci sukuraat naka noonu ci traayu bàmmeel ma ko waxee ci dekk gi naka noonu taxawaayu bis penc ba sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne dañuy xuus ci seen ñaq bu keroogee ba mun ak ci seen i tuñ ñi seen ñaq toll ci seen ndigg loolu lépp di kéemaani yàlla yoo xam ne bu keroogee daf koy feeñal ndax suñu borom tabaraka wa taala meram ci lu ñu mën a tudde mer ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee bis booba lay doon ndax bis booba dana mer ba yonent yi ko gënoon a jege yëpp yi gënoon a xejj ci moom yëpp kenn ci ñoom du ñemee dem di ko wax nga ram mu jaam ñi ndax taxawaay bi metti na tàngaay bi metti na ak jaaxle gi tancaloo bi metti na kenn du ko ñemee moom boobu mooy bis mer suñu borom merum suñu borom moom nag tabaraka wa taala ci texewul mi ngi koy tàmbalee ci bu roo tàmbalee di génn ba baaraami tànk yi njëkk a commencé sedd mu yéeg jëm si ci putu njëkk ci ba muy génn diggante boobu wax nañ ko ci waxtaan yu bare te suñu borom tabaraka wa taala dong moo xam li nga xam ne mooy dox liy xew ci diggante boobu ma ni ndax mën na gaawee ci nit ñi ne benn minute yàgg ci borom ne junni at mën na yàgg ci borom ne weer gaawee ci nit ñi ne ku ñu fetal nga daanu bi ngay daanu rek nga sedd ndax kumpa la ndax suñu borom tabaraka wa taala day dindi jamono moo bindoon jamono li ñuy wax distance maanaam espace ak temps daf ko bindaale ci àdduna bi mu ne wala inakum la takfuruna billadi xalaqa al arda fi yawmin wa taj'aluna lahu andaadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lisa'ilina booba la bind ci suuf jamono ak béréb jamono dañ koy lalli ba dootu am niñ ko lallee woon ci bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rañaan jóge Makka jaar al baytul muqaddas yéeg ci asamaani ba dem xasiratul quds ci genn guddi wala maa wu yenn yi am nañ kumpa ba naan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante Makka ak quds jëmmam la waaye diggante quds ak fii ba nga xamee ne ci la dajee suñu borom tabaraka wa taala ruuxam rek a demoon wala gént la te yooyu yëpp dañoo sàggane fàtte ne maanaam li ñuy wax ko de distance ñu ko waxee ci wala maanaam muy jamono ak béréb yëpp dañ ko dindi dañ ko taxañ amatul mu mel ne noonu la jegee waaye teewul nag kenn ku ci nekk muy moom muy alburaax muy jibril fa nga war a yem mënatoo ko weesu ndax sa kàttan àggu fa boo ko weesoo lakk da ngay seey ci leer yi noonu la suñu borom tabaraka wa taala di lallee jamono yi ak yàggaay ci ruux buy génn digganteem ak borom
noonu la koy guddale itam bu fekkente ne aji texee di la ruu gi fi muy tàmbalee génn ci baaraami tànk yi ba muy agsi ci putu nit ki mën na am ci yëgub nit ki junni at mën na ci yëgub nit ki gaawe ne xefiinu bët bu fekkente ne jaam bi jóge na ci loolu ñu tuddee sukuraat li tax sukuraat gën a metti ruu ak yaram seen rapport day soppiku waxtaane nañ ko ba tey ci biir dundum nit ki juróomi yoon xam ngeen ne nit ki bi mu nekkee li ñuy wax jënin la ko arab di wax li ñuy wax fœtus maanaam mu ngi ci biiru ndeyam te formeegul bu baax yëgul ci adduna bi dara ndax ruu gi rapport bi mu am ak yaram nga xatewul noonu ba mu mën a yëg li ko wër du ci xam dara du ci yëg dara du dégg dara du gis dara xam yëgul xiif yëgul mar xamul dara waxtu woo xamee ne judd na rapport boobu changé muy yëg li ko wër lépp di dégg di gis boo ko dompee mu yëg ko bu xiifee wala mu mar xam ko buy nelaw rapport bi dellu changé muy leneen du yëgati li ko wër waaye mu ngi dund mu ngi noyyi bu demee ba ci sukuraat nag beneen rapport mooy am diggante roo ak yaram roo ci boppam gannaaw yaram kenn du ko mbugal mukk tuludul ci moom roo ci biir yaram rek lañ koy mbugale moo xam yaram bi mu doon dundee ci àdduna la wala weneen yaram bu mu mën a doon bala ñu koy mbugal rek dugal ko ci yaram yomal xiyam bu fekkente ne itam bi nit ñuy dekki bi ñu daataan dekki seen yaram def na suuf ba raaf ba da nga xam ne kenn mënatula xam fu ñu ne woon bu ruu ñëwee philosophie li leen jaaxal ba ñu dem ba weddi xasrul ajsaadi maanaam dundaat loolu dafay gudd la kii mën naa am waxtaan naa ko ci béréb yu bari waaye bi nga xamee ne rapport ruu ak yaram mu ngi soppiku nag soppiku goo xam ne demeewul na nam daan soppiku benn yoon bu gaaw ànd ak nit ki du ko yëg léegi bu fekkente ne rapport baa ngi ñëw diggante ruu bi nga xam ne day tàggoog yaram wi te dootu dellu si ba yemal xiyaam ak yaram bi nga xam ne day tëddi ca bàmmeel ba xam ne nit ki li mu gënoon a bëgg lépp mi ngi ko fi bàyyi mu mel ne nit koo xam ne béréb bu mu miin mësul a xam benn béréb ci àdduna lu dul bii ñu bëgg ko fee jëlee di ko yóbbu fu mu xamul foo xam ne ay naqar rek a fa nekk ak i tiis te mu umpalee foofa naqar benn ngoog ñaareelu naqar yi mu di ñi mu xamoon ak ñi mu yërëmoon ak ñi mu daan dimbali ñi ko daan dimbali lépp mu di leen fi bàyyi ruu gi bëgg a tàggu ñooñu ñëpp moom ci boppam talatul dara xamul loolu waaye ruu gi moom gannaaw foo jaamu woon yàlla ruu gi dana ko seede te mu ngi yëg bi ngay jaamu mi ngi koy xam te day marqué ci moom buy génn itam àdduna béréb yi nga xam ne miinoon na ko yëpp day dem di leen tàggu te tàggu googu mu leen di tàggu day doon ci aji dee ji métit woo xam ne kenn xamul nu mu toll karaw bu doon ci yaram ak pepp wu ci yaram ak pepp deret ak pepp yàpp bu doon ci yaramam day yëg métit woo xam ne métit woowa dong bu newoon ci nit ki danay yëg loo xam ne mosu koo yëg dañ ko bindee ba boobu ruu gi nag buy dañ fu muy weesu foofu dana yëg métit wu ëpp fi mu jëm ba muy agsi waxtu woo xamee ne agsi ne suñ koy roccee nag mu génn ndax dégg ngeen ñuy nettali ba tàyyi malaayika bi nga xam ne bu ñuy rocci ruu gi ci ku texe wala ku texee di melaw wu ñuy dikkaale ak nañ koy bise wax nañ ci introduction Masaalikul Jinaan bi métitu dee noonu Sidna Omar bi ñu koy laaj Abdul Ahbar ak xadis yi nga xam ne rot na ci yëpp waa ji nga xam ne texe na yooyu yëpp day doon lu neex ci moom mel ne ki nga xam ne dafa gëmmen dëgg-dëgg gëj a nelaw ñu ne nañ ko bàyyi mu nelaw foofu mu nekkee diggante nelaw ak yeewu gi noonu muy neex ci moom bëgg a nelaw noonu mu bëggee nelaw bëgg ko bàyyi mu nelaw noonu lay bëggee ruu gi génn adduna ji nga xam ne mooy adduna yi tiis ji ndax ruu gi day jàndoog li ci kanamam lépp bu fekkee ne aji texe la day jàndoog la ca kanamam lépp ci texe te dañ koy nëbb lépp luy met bàmmeel bi bu ko ruu gi xool day mel ne ko kër yi gën a rafet ci adduna mu yàkkam cee dem nit ki noonu bu fekkee ne aji texe la noonu lay yëgee loolu mbég moomu muy àndal ci texe ga gën a mat noonu lay demee mu li tax ruu gi fi nga xam ne nit ki julli woon na fi béréb yi mu julli woon yëpp bu fekkee ne ko jox julli xaqam la béréb yooyu lay fàttaliku te bànneex bi nga xam ne mooy jóge ci rukkoo yi mu daan rukkoo ak sujjóot yi mu daan sujjóot mooy yokk xéewal gi ki nga xam ne nag texewul yooyu yëpp ay musiba lay balbatiku doon ci moom ki nga xam nag mooy sabab texe gi texe ci mbindeef moo xam ne dafa dund ci àdduna ba di ci génne ak texeem ni ma waxee ne mu ngi tàmbalee ci bu ñu tàmbalee rocci roo suñu borom
sàkk na jëmm yoo xam ne ndax suñu borom bu mu bindee jaam yi dafa leen a wóotale ñeppee kook soowu ku nekk xam na ne dañu ne jullit ñi gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar moo ci gën gannaawam Omar gannaawam Ousmane gannaawam Ali moo ne day suñu borom ci li muy defee lu ko soob yonent bi sama daf daan wax ni inni la ajidu nafas rahmani min janibil yaman mel na ci misaal ci wolof bu ñu ko doon wax ne mel na suñu borom xetam ak may xeeñ ci wet gi fekk booba ka fa nekkoon bokkul sax ci saaba yi mu di Uwaysul Qarani sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon saaba yi ni leen ku ko ci gis na ko ñaan loo ndax lu mu ñaan suñu borom dana ko nangu mbindeef yooyu nga xam ne lu ñu ñaan suñu borom dana ko nangu day am ba bañuy ëpp bunti tuub bis bu ñu ubbee nag bunti tuub la dootul am waaye feek ñu ngi ub bunti tuub mbindeef yooyu day am mooy ñi mbindeef yi nga xam ne dañuy sabab texe ndax Sidna Omar ak Sidna Ali ñoo gis Uwaysul Qarani biñ ko gisee di ko ñaanloo mu ne leen ku jóge ca Muhammad ibn Abdullahi di ñaanloo kenn te mu ne leen bañ ko ne yonent bi kat moo wax ne ku la gis na la ñaanloo ndax loo ñaan yàlla def ko mu ne leen waaw waaye Muhammad da yéen gisu leen ci moom lu dul takk ndooram ñu ne ko ah ba Aboubacar sax mu ne leen ba Aboubacar sax takk ndooram doo nga la gis waxtaane nañ ko ay yoon ñu ne ko waaw yow nag ndax gis nga alxaqiqatul muhammadiya moon ne suñu borom muril na ma juróom-ñaar fukki junni kii raay des benn bu ma si jege woon lakk ni karaw di lakk ci safara gaañooñu nag nga xam ne duñu ay yonent duñu ay shuhada te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom bind na gaañoo xam ne duñu ay yonent duñu ay shahid te yonent yi ak shahid yi dañ leen di ñee yowmal xiyaam ñooñu am na gaañu ca bokk te kumpale ña ca bokk duñ ko wax sañ ñu ko wax jaam ñooñu mën nañoo faggul ab jullit ak texe goo xam ne gu dappetoo lay doon gaa yi yàlla yi ñi ko ci wax ñi leen xam ne lu ñu wax dëgg la nangu nañ ko ñi leen xamul bu ñu amee maandu ne dara wóor ñi leen xamul bu ñu amee maandu ne dara wóoruma ci bu ñu amul maandu ne amul mënu la nekk waaye weddi moom gis ngeen ni ko Seydi Hadji Malick mu waxee ne weddi lu gaaw la ci alak nit weddi ak jottali ko la ci luy alak nit ndax kenn mën lam yoxe bi jumlati sharia inkaar wa lim halakin sharia ndax loolu fépp koo xam ne peeguloo sharia lépp ba xam ko waruloo weddi te sharia moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam doo nga ko peeg te diggante jaam bu nekk ak boroomam mel ni mbindeef xamu ko lu dul yàlla ak moom la mu ko ca xamal te moom sax du xam lépp ndax da nga gis nit koo xam ne suñu borom defal na ko fatxu mu jàndoog adduna bépp ak li ci nekk ak lëndëm yeeg roq yëpp mu mel ne pépp dugub boo teg ci sa tënk leere noonu ci moom nga gis koo xam ne suñu borom xamalu ko dara gént sax du ko def te ëpp daraja kooka yomal xiyam fa suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne kon suñu borom ay kumpaam dafa bari képp kuy weddi nag umpale nga yàlla umpale goo xam ne dara mënu koo weesu ndax bu fekkente ne wàll yi dafa wax ne yonent Yàlla Ibrahima bi nga xam ne kat gannaaw Muhammad moo gën ci mbindeef yi bañ ko sànnee ca kàmbug safara ga sama ñaan ak moo tax safara wa fay koo xam ne faqih rek la du ko nangu mukk ndax baatin la xëy na du ko gis fenn waaye ka ko wax moom xam na ko lu leer ki nga xam ne nag nee na mën naa fàggul ab taalibeem métitu sukuraat te suñu borom may na ko te fàggu na ko fàggul na ko lu rëy bu faboon ndeyam ak baayam ak boppam jaay ko jox ko it du jot mukk xàqam nee ñu sëriñ bu mat sëriñ dana nemmi ko xolu taalibeem ci xasiinu bët bu nekk nangami yoon te buñ koy dugal ci bàmmeel moom moo may ànd te am na sëriñ soo xam ne mën nañoo tontu lay munkar ak nakiir taalibe bi toog di ko seetaan kon nag sëriñ mënula jot mukk taalibe mënula jot mukk sëriñ ca lam ko mënal yooyu yëpp bunti yërmande suñu borom yi nga xam ne du jeex mukk te kenn xamul nu mu toll Cheikh Abou Yazid Bistami radiyallahu anhu mas na ne suñu borom di kaf ak moom ndax li ñuy wax albast wal qabd ay maqaama la ci maqaamay góor yàlla ñi albast boo ca tolloo suñu borom daf lay may nga ñeme am xel mu dal ba di wax ak moom mel ne koy wax ak nit suñu borom daal di wax bi ci Abou Yazid ci nelawoowu ne ko yow sama jaam bu bon mi bu ma waxoon nit ñi say bon kon kenn dootu la nuyu mu ne ko yow séen ma di ñu bari ji bu ma ko waxoon nit ñi kenn dootu la jaamu mu ne ko bu ko wax de mu ne ko waaw yow it bul wax yërmande yàlla jooju tabaraka wa taala nga xam ne àjjana la jëmale lépp indi ci tuuti ci àdduna dox na ci ay jaam yoo xam ne
wa seete quutul qulubi abi talibin al makki mu ne inna lillahi ibadan law sa'aluhu an la yuqima saata lam yuqimha suñu borom am na jaam yoo xam ne bu leen néewoon buñ ko néewoon bu saa taxaw mukk yomal xiyam dina fomm lu doy doy waar la ak ñoo xam ne nee na buñ ko néewoon baalal iblis mu baal ko Abu Talib bin Makki de moo ko wax seet quutul qulub gis ko ci kon nag weddi dara ñàkk xam la ndax weddi mooy li suñu borom def lépp man xam naa ko te lii nga wax nekku ci kon weddi naa ko loolu nag kon saxal moo gën a wóor weddi ndax ci saxal benn dafa xam gi benn dafa dégg wala mu jàng wala mu gis ci weddi nag gisul déggul xamul dafa gëmul rek ko gëmul nag ne nangam amul ah yow yaa xam yaag sa borom bu ëllëgee ba kumpa yi dañ ba nga xam ne lépp lu lëntoon jaam ñi suñu borom daf koy feeñal ca taxawaay ba boobaa rek leen ku nekk di xam fa nga toll ak la nga daan jëfe la ca baax ak la ca baaxul lañ ca nangu ak lañ ca nanguwul la nga doon jëfe te mu jaar yoon ak la jaarul yoon bu keroogee te bu boobaa nag dana fekk lépp wéy mënatoo dellu si dabaatal dara ñu wax ne yawmal qiyaam alquran yawmal qiyaam taawil ji yawmal qiyaam rek lay feeñ te bu boobaa lu muy jëriñati ndax fekk na jaam ñi kenn toggatu leen jëf kenn santatu leen dara kenn tereetu leen dara bu boobaa buñ ko xamee it mënatuñ ko jëfe wéy na traayu bàmmeel boo seetee téere bu ñu wax iqtidaa'u siraatal mustaqiim muxaalafatu ashaabil jahiim nañu imam Malik radiyallahu anhu benn taalibeem faatu woon na bi mu demee ci bàmmeel bi nga xam ne Munkar ak Nakiir ñëw nañ di ko laaj imam Malik daal di teew ne xanaa xamu leen kii ku toll ne kii kenn dana ko laaj bàyyi leen ko ci daal koy bàyyi kon nga xam ne suñu borom sàkk na ay jaam yu mën ba foofa traayu bàmmeel nag ka ca mën a fekk jaam ñu baal ko gannaaw moom ku yàlla baal ku dox ba dajeeg moom suñu borom baal la nga jóg ngir moom suñu borom baal la gis ngeen bayit yooyu ida laqitahum aw kunta zairahum bi min faraqatka dahar aw zaaru bi ziyaarati talqa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaa'il faqr wal aaru yéen xam ngeen ko waaw benn arab moo doon wax ne suñu borom am na jaam ñoo xam ne lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin wax béréb bu ñu wàcc xallal na daa tabuk suñu borom di dal fay wàcc wax alat fil jawi anwaaru ay leer wàcc ci jaww ji tastaqum kullu ardin yanziluuna biha fépp suuf suñu wàcc suuf si daf leen di namm ni suuf su bekkoor maran di namme taw ñoom sax ñu ngi mel ne ay taw lañu ñeel pàkki suuf yi pàkki suñu borom yi dégg ñu teg ci ne boo doxee ba dajeeg ñoom isa laqitahum aw kunta zairahum bihim faraqat ga dahraw kenn dootu la bindal bàkkaar ba diirub jamono feeg yaa ngi dund kenn dootu la bindal dox ba dajeeg ñoom rek kenn dootu la bindal bàkkaar loolu am na solo bayt woowu maam Cheikh a ko waxoon sëñ Fallou Mbacke teg ci bis ziyaarati talqa kulla makrubatin wa yantafi bi liqaa'il faqr wal aaru waaw ndax ci gannaaw kon ci siyaare googu ngay dajeeg bépp teraanga